حمدي وشكري لمن كل ميزان لو ردا دون سوء جنين Touba Aviation Tourisme indil na leen agence de voyage ngir lépp lu ngeen itteewoo comme billet d'avion am ci biir multiservice ngir lépp luy seen service bu ngeen bëggee transfert d'argent yemb na fii dañuy def change cambio euro wala dollar bu leen jaaxle di si wàllu transport foofee si aéroport fépp fu ngeen bëgg dem Touba Aviation Tourisme matal na lépp am nañu assurance voyage mais également assurance automobile location de voiture assistance pour demande de visa yéen ñi nga xamante ni da ngeen itteewoo lu ni mel gaaw leen gaaw solution baa ngi fii si Touba Aviation Tourisme bu ngeen bëggee rendez-vous ambassade de France Canada Italie États-Unis ak mbooleem réew yi nekk foofee ci Europe wala àdduna wërngal këpp taamu leen Touba Aviation Tourisme si wàllub transport aérien mbokk yi Touba Aviation Tourisme am na si partenaire officiel di Noes di compagnie italienne bi nga xamante ni moo leen yembal 4 vols par semaine 2 vols Dakar Milano Milano Dakar 2 fois par semaine un vol Dakar Roma Roma Dakar une fois par semaine ak it beneen vol di Dakar Verona Verona Dakar une fois par semaine naka noonu sax mbokk yi mën ngeen jokkoo ak sunu ay représentant ca Italie sia Moustapha Xuma ak Mame Diarra Xuma sunu représentant France moo di Cheikh Lo ma nga Paris yamuñu foofu fu di Touba Aviation Tourisme moo jóg taxaw tem nag ngir gàttandu leen gunge leen sur le pèlerinage à la Mecque ngeen dem Makkatal Mukarrama waaye tamit bu ngeen bëggee def seen umra lépp fii la gën a gaawee Touba Aviation Tourisme taamu leen ko ngir lépp lu ngeen bëggati sur le réservation d'hôtel ñoo lay taxawu tatagal la teeru la ba lépp loo bëgg day yemb day gaaw woote leen gaaw si 33 975 20 55 77 643 27 70 suñu email moo di ahmadou94@gmail.com. Avec Touba Aviation Tourisme, vous avez toujours le meilleur des services. Touba Aviation Tourisme boutique Total Kër Khadim entreprise Lawal Construction ak Lawal Déco agence immobilière Khadim Rassoul Touba ca kanam ñoo leen di gunge ci seen ziar Sarsara édition 2025 wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima bismillahir rahmanir rahim al-mu'minu إلى سوانا سنسينيرانا والتكفنا للمعنى والخسران إلى سوانا سنسينيرانا والتكفنا للمعنى والخسران لنا أبي الأمن من المحاسي يا من كفاني در لياسي من علينا بدامة الخيار وتيبا لنا ممرا وديار أبدي جميل المؤمنين ما يسير خير فلا ربي إنك المزيد يسر لنا يا ربنا الصلاة في السر والألن والفلاح نفيت إبليس ومن والاه لخيرنا كنت لنا يا راو بسم الله الرحمن الرحيم لا تقف للمنتقى قدت أمداء حوت زددا زلا الليل سئت بمددا الله فدلو خلقا والسماء خلقا بي لسوانا كف من حسدا خيرات ربي ناني للجنان بي والله زوالي الأرزاق والبلد فازت آياتي بكون لي لأبد أما يالي وسان جسمي والخلد بسم الله الرحمن الرحيم فتقوا بإذن الله
واجعل جميع سغبي أبابا ولفتان لخيري كل بابي وليهب المجتبى معسمي سعادة تسبز المقتمي واجعل مبيتي ومخلي تعالى مقبولة إلى المجيء الساعة وفك سني برسول الرعا واجعل آياتي فرحا ورعا كل يكمل آجلا بكاملي ونجني من جملة البلابل ولتكفني الأعداء ولتؤجلي رجاء لألينا بالمعاملين أمر كوني أولا صامدا وذات غامدا بجاي البلاد. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ni seetaan partout na ko ci sunu réseau yi nga xam ne donc moom la ñu synchroniser ak yéen fi nga xam ne moom mooy ziar Sarsara édition 2025 bi mbokk yi xam ngeen nag fële la ñu jógee ca Daaru Naim délégation bi ànd ak soxna maam Issa Mbacké ahlu café waaye tamit ca kër Serigne Touba ga nekk 5e ay fédération ak ay daayira ñu ngi fay jógee ñoom ñëpp nag fas yéene jubali fële nga xam ne moom mooy Sarsara fii nag ñu nekk nii nga xam ne nag moom mooy sortie Nouakchott bi jëm yoonu Boutilimite bi fa la ñuy jël nag fi ne nii fas yéene tamit def benn convoi boo xam ne nii li am ci yoon bi yëpp daanu leen ko gaaral ba nga xamante ni dara du leen ump ci ziar Sarsara édition 2025 bi mbokk yi sunu première sortie moom mooy sunu première arrêt fii la nga xam ne gannaaw bu ñu defee li nga xam ne moom mooy formalité yu bëri yoo xam ne depuis Rosso waaye tamit ak si Nouakchott oto yi nag biñ ko jëlee nag ba indi ko ci dal bi ñoom nag oto yi ku ci nekk rek def nga nombre boo xam ne nii di nga mën a dem ci jàmm dikk siwaat ci jàmm ak salaam ñu fas yéene ànd ak nag convoi bi dugg nga xam ne mooy Sarsara bërëb bi nag xam naa ne du ñàkk ay étapes yoo xam ne daan fa taxaw waaye yooyu yëpp nag ci liggéey bi la waaye tamit ci li nga xam moom mooy recommandation yi nga xam moom mooy kilifa yi nekk ci réew mi joxe fas yéene yombalal dem bi ak dikk bi pèlerin yi maanaam ñi nga xam ñoom ñooy taalibe yi ci ziar bële ziar bi suba lay doon ëllëg foo xam ne moom mooy Sarsara tey nag ci alxamis bi gannaaw bi ñu añee ba pare ñëpp nag fa la ñu fas yéene jóge ci Nouakchott jubali Sarsara ñu ngi nag ak mboolem organes yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk waaye ci yoon bi ñuy jàpp ne dana am kaaraange mat sëkk ci wàllu wér-gu-yaram ndax suñu mbokk tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllu wér-gu-yaram te Croix Rouge ànd ak ñun ñi ngi fi waaye tamit ñi ñuy teg loxo tamit ci dal yeeg ak bërëb yi ñuy jëfandikoo yooyu yëpp ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax di ziar nag sunu mbokk ya nekk Sénégal sunu partenaires yi rawatina ñi nga xam ne ren ñoo ñu gunge ci ziar bi nga xam ne ren édition bi Serigne Bassirou Mbacké lañ ko tuddee kon nag mbokk yi incha allah danañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo ci ñi nga xam ñoom ñooy partenaires yi waaye nag oto bi daal neex na neexaay boo xam ne nii bi ñuy dem sax maanaam am na ci ñoo xam ne maanaam bëgg nañu échanger oto loolu yëpp nag ndax neexaay bi oto bi ren benn ci élément yi Croix-Rouge di tooñ ci li nga xam ne moom mooy Serigne si di leen fas yéenee def yenn yu doy waar yooyu waaye nag ci dañu xam ne daal presse bi takku nañu ànd def benn say fas yéene liggéeyal Serigne Touba waaye tamit nga xam ne fële ca bërëb ba ci ziar Sarsara édition 2025 wala bi sumaani wul salaamu addal addaawul asmaawul isaamu yaa hayyu yaa qayyuumu yaa samiu yaa aqu yaa saylaqu yaa sariu ajil ala kaman araada nafsi أمق في شديني بطن رمزي زني كما قند نبي سر الفلق زلا إلا أمال الفلق نبينا مد نور الأنبياء والنور رسول الله إن ربي كتابتي أحمد ابن عبد الله قسنتي وسانني أهل الله كرامتي كوني عبد الله خديم عبد الله ابن عبد الله كرامتي كوني عبد الله خديم عبد الله ابن عبد الله رسولنا أحمد سادر الإله رسولنا أحمد سادر الإله زلا عليه وكفى در الله جزاء انتخى خير جزاء في كل ذات وساعة جزاء بهت بالله إله إلا الله جيران ولا إله إلا الله قولي لا إله إلا الله
محمد صلى الله سالك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله يقول عمر يقول عبد الله وعمر خديم من سمعت محمدا بسم الإله والرحمن ورحيم خاد للأمان الحمد لله على الكتاب مع السبي مشب الكتاب سيدنا محمد خير الورى من قاد لي قمته والصورة ثم صلاة الله والسلام الذي من الأول أقلام سيدنا ذبينا المقدم إن الذي تسكو لديه خدمي محمد وسيلتي وجنتي عن الأعاد والأسى والجنة وآلي وسبيل الأبرار في الآل والمآل بتكرار أسى وقد خدمة تقول أين نبي بها كما تبروا نويت من ظلام خدمة تزر مصفأ بك في تمازر قلب لرب البايا قلما لمن بجايك عني صدما أحمده على خروج من دار. Touba Aviation Tourisme boutique Total Kër Khadim entreprise Lawal Construction ak Lawal Déco agence immobilière Khadim Rassoul Touba ca kanam ñoo leen doon gunge ci seen ziar Sarsara édition 2025. hamdi wa shukri liman kulli bisa